وويل لمن لم يأخذ ما أتى به المنتقى عليه بآله وصحبه سلام من جاد بانتقاء. وأوصيكم أيها الإخوان لوجه من كفاني ذوي الحسد والعدوان بأن لا تفارقوا ما اختير لكم أبدا، فإن مفارقته تجر إليكم ألما وكبدا. وأنهاكم عن فعل كل ما لم يتبين لكم كونه صوابا، فإنه مما يوجه إلى غيركم الأجر والرضا والثوابا. ولا تطلبوا الكرم بغير التقوى، فإن الكرم هو التقوى. ولا تطلبوا العزة من خير العزيز المعز بجاه عبده نبيه رسوله الأعز. فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى شواه تركه مع نفسه وهواه، ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوصيلة قاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميلة. يا أيها الناس اعبدوا ربكم، اتقوا الله حيث كنت. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. قد أخبرني رسول الله صلى الله عليه بآله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته، وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نصيحا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريج والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من سلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فاحمدوا الله تبارك وتعالى على من جاد به فيه للمنتقى عليه سلام معه بجاه مقتفيه. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وإتق بفضل من جاد بفتق الرتق. فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يزفر بكل ما من الخير يستفيه. فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيره، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم ضيره. وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر لكم ويكف إلى غيركم ذوي الطغيان. وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاه ذي الغزوات المردية صلى الله عليه بآله وصحبه ذوي الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jaami yàlla yi ñu ngi leen di ndokkeel ci bisub iid bii, bés bi bokk ci bés yi gën a màgg ci xeetu sayiduna muhammad, muy ñaari feet yi nu yàlla jagleel, muy iidul fitr ak iidul adha, korite ak tabaski. feet gu ci nekk nag dafa am lu ci yàlla jublu, mooy nun ñépp nu dajaloo delluwaat ci yàlla, delloo sunuy xol ak sunuy xel ci yàlla, xoolantewaat ci ay bët, jégguloon te jéggulu yàlla,
lépp lu nekkoon suñu diggante ci ñagas-ñagas ñu fexe mu deñ nu tàmbali dund gu set gu weex tàll, ndax loolu moo nuy jariñ, moo nuy noppal ci suñu dund te moo nuy jariñ bu ëllëgee musal nu. Sëriñ Tuuba moo doon wax ak nun ci xutba bi jamono ju nekk. naam boroom xam-xam yi mën nañoo bind at mu ne xutba bu bees, waaye nitu yàlla ñaari yëf nekk na ci ay waxam. benn ba mooy yàlla dana def ci waxam barke boo xam ne ku tolloowul ak moom daraja barke bu toll noona du nekk ci say wax. te nun li nu jàpp mooy kenn tolloowul ak Sëriñ Tuuba daraja ginnaaw yonent bi, nuy barkeelu ci xutbaam. beneen bi ci des mooy nitu yàlla ay waxam ba àddunay tukki jamono ju nekk dina dëppook jamono ju nekk des na ca mën a jariñu. waxi Sëriñ Tuuba ji saa bu ñu ko waxee boo ko settantalee jàpp ne ren jii la ko doon wax nekk ci seen biir. yow taalibe bi nag boo ci bëggee jariñu da ngay mel ni Sëriñ Tuuba nekk ci sa kanam di wax nga di ko dégg, ndax kiy wax du kenn moom rek la, li ñuy wax moo ko wax, dañ ko koy nettalil rek. Sëriñ Tuuba nag ci xutba bi ñaar la ci def, ñaar: uusikum ak uxazirukum. maa ngi leen di dénk ak maa ngi leen di tere. kum ji yéen nun lay waxal, nun ñépp nag ku gëm yàlla te doyloo Sëriñ Tuuba yaa ngi ci biir. uusikum mu ne maa ngi leen di dénk. nit nag ku ko gëm te bëgg ko la mu lay dénk da nga cay bàyyi xel te xam ne lu lay jariñ rek moom la lay dénk. maa ngi leen di tere. nit nag ku ko gëm te doyloo ko la mu lay tere da nga koy moytandiku te xam ne lu lay lor dong la lay tere. Sëñ Tuuba nee na maa ngi leen di dénk ci bisu tey bii di tabaski ak bis yiy ñëw ginnaaw tabaski te ngeen fekke ko bi mulazamati maxtiira lakum min al axlaaq wal aqaid wal aqwal wal afaal. na ngeen taqoota bu leen ci kenn jële ci li leen yàlla tànnal ci jikko yu baax. defar leen jikko yi, rafet leen njort, dee leen wax lu baax, dee leen yéene lu baax. ku mënta wax lu baax noppil. yéene lu baax mooy tax a am lu baax. wattandiku leen rëy, wattandiku leen kiñaan, wattandiku leen tooñ ak li leen yàlla tànnal ci pas-pas ngëm. bis ni ki tey ak bis yi ñëw ci ginnaaw ku mu fi fekk bul teqaliko ak moom. ana lu nu yàlla tànnal mooy nu gëm ne yàlla benn buur képp la, amul ku ñu koy bokkaaleel, te lu fi nekk moo ko bind, te lu am moom la, moom képp mooy dogal. gis nga nit dara la nit mënul. xam nga nit lu man mooy exécuter namm yàlla, bëgg-bëggu yàlla mu doxal ko, mu feeñal ko. fekk na yàlla la neex mu dogal ko ba noppi na ci kii la koy jaarale. kon nag delluwaatal ci yàlla yow jaam bi bu dee yaakaar la, delluwaatal ci yàlla yow jaam bi bu dee ragal la. ak lan wal aqwaal. wax nag moom ñaari wax a am, bu baax ak ba ca des. yonent bi mu ne bu dee gëm nga yàlla, bu dee gëm nga ne àllaaxira dina ñëw, del wax lu baax mbaa nga noppi, ba ca des bu ca sa yoon nekk. ak jëf ñaari jëf a am: jëf ji ngay def ngir jaamu yàlla ak jëf ji ngay def ngir jariñ sa bopp te jaamu yàlla nga ca biir. jeneen jëfu ñetteel ji muy juy lor, ju lay lor mbaa juy lor keneen mbaa juy yàq bu ca nekk. lii la nu sëriñ bi dénk nun ñett. ak lan wa uxadirukum fiihi wa baadahu an fi'li ma lam yuxtar lakum min al ibadati wal aadat. sëñ bi nee na maa ngi leen di tere yéen ñépp li tàmbalee ci bisu tabaski bii ak bis yi ñëw ci ginnaawam ba ngeen di dugg ci biir suuf, bu ci kenn def lu bokkul ak li ko yàlla tànnal la ko bi yonentam. xeeti jaamu yàlla yi luñ la ne ak jaamu la te nga gëstu ko nekkul ci alquran ak sunna, te lu nekkul ci alquran ak sunna du nekk ci mbindum Sëriñ Tuubaa bu la ca kenn dugal. xeeti aada yi lu ngeen ci gis lislaam gërëmu ko bu leen ca kenn dugal. lii de lanu Sëriñ Tuubaa dénk, lii de lanu Sëriñ Tuubaa tere. keneen ku def leneen yaa ko def. sëriñ bi nag ne dinañ jóge fii ci àdduna nag dem àllaaxira. buñ demee ñaar dong lañ fay fekk: tuuba ak waylun. tuuba ak waylun. sëriñ bi ne fa tuuba liman laa yaltafitu ila gayri rabbihi
Tuubaa moom mooy texe ëllëg ki koy am mooy ki nga xam ne mbiram yépp yàlla la ciy xool. buy ji toolu gerteem sax ma nga cay bàyyi xel ci yàlla na ñor ba ma dundal ci njaboot gi la ca des ma def ko ci yàlla. wa waylun mu ne waylun nag toskore te kàmbug sa war a xam nga kan lay ñeel ëllëg li man qaadahu iblisu illa ma sha képp koo xam ne nangu nga iblis wammat la jëmale la ca la ko neex yow bu ëllëgee waylun sa war a rek ngay am. Sëriñ Tuubaa mu ne fa Tuubaa bu ëllëgee texe li man axasa ma ata bihi rasul ki mooy ci li yonent bi indi yàlla moo nu waxoon ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana rasulullahi mooy seen royukaay mooy leen ci. Sëriñ Tuubaa ne ndigal loolu ki ko def ëllëg mooy kiy texe. ak kan walillazi himmatuhu yartaxi ila al xayri ak ki nga xam ne itteem ci àdduna yépp foo ko fekk jàmm rek lay dox, foo ko fekk jàmm rek lay wax, foo ko fekk jàmm rek lay lijjanti laa ilal kadari wa dayri. waxuma koo xam ne nag foo ko fekk mu sol dàll wa jaxase ak luy lëjal rek a ko tax a jóg ak luy lor jàmm yi. Sëriñ Tuubaa ne yéen ñi jullit yi di ma déglu ma yilif leen wa anhaakum an fi'li ma lam yatabayyan lakum kawnahu shawaba maa ngi leen di tere, nee na dama leen a tere ngeen def lépp loo xam ne wóoru leen ne lu jub la. lépp loo xam ne xam nga ne jubul sëñ bi ne bu ko def. sëñ baa ngi ci suñu biir di wax ak ñun layoog nun ba noppi yawmal xiyaam amul lu nu koy laaj li mu war a wax yépp wax na ko, lim nu war a tere yépp tere nañu ko, lim nu war a digal lépp digal nañu ko. nee na àddunaa ngi nag ci teraanga jàngi fi yaatu lool waaye teraanga ji yàlla moo ko moom. wala tatlubu al izza min xayril azizil mu'is. teraanga bu leen ko sàkku ci ku dul yàlla moo yor teraanga du jeexal. keneen koo fi sàkku teraangaam bu bëggee jeexal lànk, waaye yàlla moom du jeexal te li mu yor lépp da koy joxe. Sëñ Tuubaa waxam joo gis aw bayit wala lu mën doon boo delloo fekk ko ci alquran ab aaya. yàlla ne wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarsuquhu min haysu la yaxtasib. ku fi ragal yàlla bàyyi xel ci yàlla, yàlla moo koy dimbali ba lu mu dugg mën caa génn ak jàmm. yàllaa koy andil wërsëg fu mu ko foogewul sax lay jaar di ñëw ba jaaxal jaam ñi jaaxalaale ko. te it nag wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu ku jël sa mbir wékk ko ci yàlla te muy dëgg ci yow dina la wóor ne wékk nga ko ku mat a wékk parce que yàlla dina la doy ba nga xam ne ki nga wéeru doy na. Sëriñ Tuubaa nee na leen wóor ne man adbara fa inna man adbara anillah ila shiwaahu tarakahu maha nafsihi wa hawa. su ngeen dëgëree bopp nag képp koo ci xam ne dangaa bàyyi yàlla jëm ci pexey nit mbaa nga jëm ci nit mbaa nga jëm ci leneen defe na loola mën na laa musal mbaa mën na laa jariñ yàlla bala ak sa bopp ak kooka. yàlla bala ak sa bopp ak kooka. waaye wa man aqbala ila allahi ma al wasila ku ci jublu ci yàlla te xam ne moo la bind ba mu lay bind kenn fekkewul bindee su ko lettre demande mu bind la kenn fekk ko ci biir kenn fekk ko ci bitti ba ngay màgg kenn yëgu ko yaay mi la wuufoon sax yëgu ko daa jekki-jekki gis ngay toog mu jekki-jekki gis ngay raam mu jekki-jekki gis ngay dox xamut wan waxtu la nga wëlbati ko fab sa mbir dénk ko yàlla te yàlla jooju nga ko dénk na nga wut wasila déggin yi bari na waaye nun ni nu dégge wasila mooy nga wut waaju xam yàlla te bëgg a dem ci yàlla te jóg jëm ci yàlla nga ànd ak moom. waaju xam yàlla bëgg a dem ci yàlla jóg jëm ci yàlla nga ànd ak moom. gis nga ku xam yàlla te bëggut a dem ci yàlla boo ànd ak moom it doo dem fenn. xam ne mburu neex na te lekkoo ko du tax a suur. gis nga ki xam yàlla bëgg a dem ci yàlla te jógut jëm ci yàlla it du dem fenn waaye ñett yi lay boole day xam yàlla bëgg a dem ci yàlla jóg jëm ci yàlla. Sëñ Tuubaa ne waman taallaqa bi waasilin wasal waman taallaqa bi aksihin fasal kooku boo ajoo ci moom di nga dem. mu ne nag ku jóg jëm ci yàlla moomu doyloo ko te ànd ak ku mel noonu qaada ilayhi kulla ma yartaqi ilayhi min aljamil lépp lu baax lépp loo bëgg lu sa xel dem yàlla lay dimbali ba nga am ko te doo xam noo koy amee sax. jaami yàlla yi bu nu kenn nax bu kenn naxit sa bopp. gis nga lislaam jii nu nekk ki ñu ci war a topp di ko déglu mooy ki tege ciw yoon. l'islam jii nu nekk ki ñu ci war a topp di ko déglu mooy ku xam fi mu jëm. l'islam jii nu nekk ki ñu ci war a topp di ko déglu mooy ku bëgg a dem ci yàlla. Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar te koo fi gis mu am dara koo fi gis ñu di ko yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ñu di ko yaakaar lii da la nu digal. jamono jaa ngi jaxaso surtout gone yi ay nit a ngi woote kaay leen
ñu daw topp ci ñoom te wallahi ñoom ña nga daw jëm ci kàmbu sawara te ku topp ci ñoom dinañ la yóbbale. Sëriñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Maxtaar Bintaloo neen na ko jamono ngi ñëw di nga gis kenn kuy dem ay junni topp ci moom di daw muy dem te jëmut fenn lu dëkk sawara leen di jëmale. sëñ Maxtaar Binta binni mu ne ko takat Maxtaar la ca gën a doy waar mooy du ñu daagu dañuy waaxu léeg-léeg ñu xelu te sawara rek lañ jëm. mu binniwaat mu ne ko la ca gën a doy waar nag moom bu boobaa man la ñuy tuddoo. ndax yi bari na jamono ji jaxasoo na ñii ngay woote Serigne Touba di ndakkse ñii ngay woote Serigne Touba di tux yàmba ñi lee ngay woote ci Serigne Touba di def di yalwaan ñi lee ngay woote ci Serigne Touba di def neneen ak mandi. Serigne Touba mii ku cay woote jëme ca te defoo lu dëppoog alquran defoo lu dëppoog sunna kenn waru laa topp kenn waru laa déglu te seytaane nga. fa kullu man xayral ilaahi dallaka fa firra minhu fa innahu adallaka. képp ku la woo jëmale la ci leneen keneen ku dul yàlla daw ko seytaane la da lay réeral. nit bu ne kilifa diina la taxaw ab rajo di ko dégg ay télévision di ko génne mu ne alquran yàlla ji xaw ma ci dara ak waaw dong laa ci xam te li tax ma xam waaw gi mooy waaw gi daa niroog 9 moo tax ma xam ko kooku kenn waru ko topp kooku kenn waru ko déglu kooku dañu war a xeex ak moom lu mu war a wax weddi lu mu wax dañ koo war a weddi te xam ne seytaane la su bëgg a màbb liggéeyub Serigne Touba. jaami yàlla yi yàlla nag nee nañu walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahnaa alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kaddaboo fa axasnaahum bima kaanu yaksiboon. nee na su ngeen gëmoon yàlla li leen yàlla digal ngeen di ko def coono bi day wàññeeku. yàlla moom yiiw yi ci asamaan ak yi ci suuf yàlla ne su ngeen ma gëmoon te jaar fi ma leen di digal te àndandoo ci ma wàcc yiiw wi ci asamaan génn yiiw wi ci suuf ngeen di noos ci àdduna ba àllaaxira ngeen dem àjjana. waaye nag walakin kaddaboo waaye ndëgër bopp gi ak weddi gi ak lu ñu la wax nga fab sànni ci sa ginnaaw yàlla nee na looloo tax fa axasnaahum bimaa kaanu yaksiboon li ñu teg seen bopp ma teg leen ko nag ñu dëkk fitna ak dang-dang te li ñu bëgg duñu ko am mukk. yàlla na yàlla jéggal yàlla na yàlla taxawal nu boppam yàlla na yàlla aaral nu boppam nan leen dimbali gone yi ñooy nekk mag ñi fi nu taxaw ñoo fiy taxaw ëllëg te amees na yaakaar ci ñoom man am naa yaakaar ci gone yi. gis naa ñuy doxiin wu xam ne bu leen mag ñi jàppalee te bañ a jëmbat ci seen xol yi ak seen xel yi lu yàq dinañu dem. gone goo ca gis ma ngay jéem a kër-këri ngir amum néeg gone goo ca gis ma ngay jéem a kër-këri ngir noppal waajuram ña ngay sonn du ñu yendal du ñu fanaanal la ñuy def ci ay rëcc-rëcc nañ leen ko tere te teree leen ko am xel te di leen digal di leen tere te bañ leen a jàmb bañ leen a dàq bañ leen a dawloo. bu yàggee dinañu am génération bu baax. nanu jiital ci suñu bëgg-bëgg tabax suñu dëkk. gone fu fi waay mën a dem bu fa amee dara balaa muy wut fenn lenn la ñëw wut ko ci dëkk bi ba noppi bu ku nekk defaree sa kër defar fa nga nekk dëkk bi baax. ku ko ci deful dëkk boo dem kër goo dem di fa wut kër ak di ko defar ña fa nekk bu ñu yaafuusoon doo ko xemmem ba di ko defar te fu ñu defar mu baax. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.